dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News ñu tàmbaleeg Sud Quotidien mi ñu yeggee kàdduy ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères Yassine Fall ñeel convention judiciaire ba Assemblée nationale doon wote démb diggante Sénégal ak Maroc moom Yassine Fall ci xëtub booba lépp yéenekaay mu ne loi bi viséwul Macky Sall maanaam Macky taxut ñu tëgg booba lépp loi fayee noona coow li jugoon ci booba lépp convention ñu naan Macky Sall la nu bëgg a jëlee Maroc indi ko waaye Le Quotidien ngi mel ni ku naan ñu booba lépp coow fayegut ndax booba lépp journal ma nga ñu yëgal ne gannaaw loi bi soxal transfèrement ñi ñu condamné maanaam jëlee leen Maroc ñu ñëw tëdd ci seeni peine de prison fii wala ñu jëlee leen fii yóbbu leen Maroc ñaari réew yi ñu ngi waxtaan it ci yeneen convention pénale yu ñu mën a def ak extradition maanaam ña nekk foofa Sénégal soxla leen ñu indi leen doomi Maroc yi ne fi it seen réew bu leen soxlaa ñu jébbal leen ko waral yéenekaay bi ne sale ombre à Soweto noppi ca loola yeggee ñu kàdduy Aïssata Tall Sall mi tontu ñi doon wax ni Macky Sall la booba lépp loi soxal mu ne ñépp a ngi wax waxi Macky Sall te yoonam newul ci bi lépp loi booba it Le Soleil jël xëy ne Assemblée nationale joxe na fa veeram journal bi fàttali ni 2004 lañu ko xaatimoon tey nag président de la république député yi jox nañu ko sañ-sañu mu ratifié ko journal bi ne luy tolloog ñetti téeméer ak ñeent fukki doomi Sénégal ñoo ne ca Maroc Yassine Fall ne doomi Sénégal yee ñu dàqee Mauritanie it ñaari réew yi ñu ngi ciy waxtaan waxtu woowa Vox Populi di ñu xamal ne loi d'amnistie bi moom danañu ko abrogé waaye abrogation partielle lay doon yéenekaay bi ne président de la république joxe na ca avis favorable maanaam nee na ànd na ca te it amul benn observation njiital assemblée nationale El Malick Ndiaye yéenekaay bi ne moo xamle démb ne commission technique bi daanu ko amal ñaar fukki fan ak benn weeru mars plénière bi ñu jàpp ko ñaari fan weeru avril ci exposé des motifs bi nag yéenekaay bi ne Amadou Ba bu Pastef daal dinay leeral yéene gi ñu wote booba lépp lu waa amoon waaye itam fi ñu ko mën a doxalee journal bi ne Amadou Ba li mu jàpp mooy législateur bi maanaam ki wote booba lépp lu waa muy assemblée nationale mësta wax ne infraction de droit commun yi duñu ko àtte muy mbiri nga xam ne jotewul dara ak politique mu ne it loi d'amnistie booba dàqul prise en charge droit victime yi maanaam ñañu tooñ seen àq ak seen yelleef booba lépp lu waa newul lépp dañu koy faase waaye loola waa Pastef bëgg a def muy abrogation partielle farce gu rëy la ko Thierno Alassane Sall tuddee ca Point Actu ne ci ay tappale neen la waa Pastef nekk ak loi d'amnistie booba ñu bëgg a abroger ni mu leen neexee ñaari fan weeru avril atum 2025 source a dinu faram fàcce li Amadou Ba bu Pastef yéene ci loi booba mu proposé ngir ñu interpréter loi d'amnistie bi yéene kaabit ne li mu bëgg nag mooy fait criminel wala correctionnel yi nga xam ne politique moo ko laloon loi booba nanu ko bàyyi mu faase ko na ko Thierno Alassane Sall gisee ca lii quotidien nag mooy Pastef daa bëgg a protéger ay militant wam livre ña ca des ca Les Échos moom Thierno Alassane Sall mu ne takk deri ci boppam la ñu bëgg a teg loxo mu jàpp ni it booba lépp texte partisan la maanaam parparloo képp a ko lal journal booba ne lu waa Amadou Ba nag ay danger yu rëy la làmboo yéenekaay bi ne ndax li nga xam ne moom la ñu jàppee politique képp la ñuy amnistie yàlla ca des yépp dañ cay topp seeni borom Moustapha Diop mi ne ci yoonu ñu topp ko gannaaw ba procureur sàkko ñu yëkkati mbalaanu kiraayam Les Échos ngi naan dafa zen maanaam tiitur raful journal booba ne ñu gannaaw càkkutéef googa ministre de la justice yeggee assemblée nationale commission ad hoc ba danañu ko taxawal tey gannaaw ëllëg lañuy amal plénière bi koy sam waaye kenn ci jege ñaale Moustapha Diop ca boobaleb journal ma nga naan moom pare na ndax lépp lañu koy tumaal ci boobaleb dossier bu soxal Tabaski Ngom dara du ca dëgg te itam dem ca kanamu yoon dana ko may mu raggu deram mu ne it Moustapha Diop mooma sàkk woon nañu déglu ko sax moo xam dañuy yëkkati wala duñu yëkkati mbalaanu kiraayam yëkkati mbalaanu kiraay googa tax le témoin naan Moustapha Diop le début de la fin maanaam ndoorteelu njeextal gi ngir député gi doonoon ministre ci nguurug Macky Sall la mu doonoon ministre sax a tax direct news di laaj ndax du ci kanamu haute cour de justice lañu ko waroon a yóbbu moom Moustapha Diop Mansour Faye moom yéenekaay booba nañu noppi la def démb bi APR di rajek taskatu xibaar yi ngir ñaawlu li nu ko teree tukki moom gorob njiitu réew ma woon teree tukki googa Walf Quotidien ni mu ko gisee ci Mansour Faye mooy torture psychologique maanaam xelam ci boppam lañuy toroxal ak di ko bundu xataal laas ne moo tax fi mu ne APR danoo mer ba fut Le Peuple Quotidien ne moom kay aw safara lañu sotti ci kaw Diomaye ak Sonko ñaawloo noona li nu aaye Mansour Faye mu génn réew mi ñu ne loola du lenn du dul salfaañe àqam ak yelleefam waral ca Point Actu ay avocat am di interpeller ministre de la justice ak ministre de l'intérieur yéenekaay booba it xamal ñu ne ministre yi woon kenn renouvelé wul seeni passeport diplomatique donte am na décret bu koy maye Mansour Faye nag yéenekaay ba ne fas na yéene delluwaat ci aéroport waaye bi yoon nee na dafay ànd ak coupe huissier APR moom li nu jàpp ci nguurug Bassirou Diomaye Faye geek Ousmane Sonko mooy tiitaange ci boppam la nu yoree réew mi ñenne ca bitim réew di yekk keteme kilifay réew mi it enquête a ngi mel ni ku naan baleen yaboo tiit ndax démb ca assemblée nationale ay député
député Pastef sàkku na nu ñu indi leen maanaam ñu rapatrier leen yéene kaay ba ne Mollah Morgun ak ñu mel ni moom nag la ñu yóotu ca moomaleb mbir journal booba ne mbiram démocratie it mel na ne luy bëgg a nasax ci réew mi ndax nguur gi mi ngi gën a teengal jëme ci ñi nga xam ne ànduñoo ak ñoom mbaa dañuy xëy di dal ci seen kaw jaaree ko ci seeni kàddu kenn ca ñoom di Ardo Ñing Vox Populi nañu mandat de dépôt nañu ko démb kaso la fanaan journal bi ne ëllëg fukki fan ak ñetti weeru mars ca lañu koy àtte diffamation ak discours contraire aux bonnes mœurs lañu koy toppee lii lépp nag ca tribune gëm sa bopp nga ko tuddee dictature rampante maanaam dictature buy raam ci réew mi ñu ñaawloo noonu chroniqueur ak kilifay nguur gi fi newoon yi ñuy teg loxo ki mën a enquête lool tey teg loxo criminel financier yi l'observateur ca moom la xëy muy magistrat instructeur bi di Idrissa Diarra booba lépp yéene kaay dinu nettali luñ mësta wax ca mooma jiite collège juge d'instruction yu pôle judiciaire financier yéene kaay bi ne ay dossiers yu tàng jër ña nga ca bureau te yooyale dossier yéene kaay bi ne tur ya ca ne mooy ñi nga xam ne ci diiruk at yu bari ñoo doonoon kilifa yi gën a mag ci réew mi gënoon a itam am influence ñu des ak booba lépp yéene kaay bi nu yeggee ni ki yeneen yu bari jéye ja am démb ca cité kër góor gi muy ñetti ouvrier yu daanu ci 8e étage ñoom ñépp ñàkk seen bakkan Air Sénégal bi bakkanam nekkee ci xortu gerte maanaam compagnie booba ba muy waaja faatu critique ak ñuy yëgal ne ndeke AIBD moo ko sauvé lebal ko ñaar fukki milliards ak juróom yor bi ne fanweeri milliards kay la AIBD lebal Air Sénégal yéene kaay bi ne loolaa indi tey aéroport international Blaise Diagne bu Diass ne ci jafe-jafe yu metti leneen li ko tegi tolof it yéene kaay bi ne mooy daa doon borub aéroport du Sénégal muy ex ADS yu toll ci ñaar fukki milliards ak ñeent l'évidence waxtu woowa naan ñu industrie chimique du Sénégal moom dugg na tey ci crise bu méttee métti libération moom waxtu woowa mi ngi ci mbiram Sénégindia gi mu gis lu mu tuddee bamboula tentaculaire yéene kaay bi ne jox nañu koy immeuble état moom Sénégindia mooma daggal ko suuf yu baree bari ci anam gu tee xel la mu yore réew mi it fayu ko rax ci dolli ab furo journal booba joxoñ immeuble Brière de Lys la gi nu ko jox ñeen fukki hectares yi nu ko daggal dolli waatal ko ci fukk ak juróom-ñett ca jam ñaajo ngir projet bi moo amoon di SD City Sénégindia yéene kaay bi ne ameel na benn milliard ak genn wàll DGPU te booba ba tey kenn mënta fexe ba mu fay ko doonte taxawu nañ ko ci signal Walf TV gi nu fi coupé woon ba Cour suprême mujjee àtte jox dëgg kërub Seydi Lamine Niass booba Walf Quotidien ngi xëy dinu ci xamal ne état bu Sénégal ba léegi nangu wuta indemniser Walfadjri mooma maanaam ndàmpaay li nu ko jagleel nguur gi lànk na ko koo fay coowal Azer gi la Dakar waa naan fayeku ndax aéroport Sénégal doonte Cour suprême àtte na waaye nangu wut loola ndax bàyyeegu ko ba tey booba lépp journal it yeggee ñu instruction yi jóge ca banque Santander journal ba ne yooyale instruction nag daa jox dëgg aéroport Sénégal bépp doomu Sénégal bu ñuy laaj visa ci réew mu bëgg a dugg doomi réew mooma it buñ fi ñëwee nan leen laaj visa laas ne lii la député yi sàkku démb ci ministre des affaires étrangères muy réciprocité visa maanaam Sénégal fi ko yeneen réew yi teg na leen fa teg ñun ñu teg foofa suñu loxo tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.